ngi lay nuyu. waaw maa ngi leen di fay bu baax di leen ziar. le buteur. waaw lépp alhamdulilah. match bi. waaw tey nag ça me fait plaisir. Subatel musique boole artistes yëpp lii suñu fierté la chaque année bii mooy deuxième édition. waaw di ko rafetlu bu baax a baax di nuyu tamit suñu directeur Matar Diop Subatel ndax lépp yaakaar naa ne moom la lii def ko ngir leen dañ ngir boole artistes yi wan ne ñëpp ñoo bokk ndey ak baay tey nga dugal ñaari bii day wane ni match bi day boole ndax ak koor gi nii. si nan la leen def match yi. waaw tey nag 3 bi sax laa indaale woon mais comme def naa beneen bàyyi ko ba prochaine match xam nga man damaa mën football moom mosoo leen gis ci gauche bu cuune si taasu daa meilleur ci football day meilleur ci sange ci lépp day meilleur xam nga li ma lay wax baax gars yi dama leen bett pour ñoom boo way rek laa mën ak bongo déedéet 2 laa dugal te beneen match 4 incha allah bas laa soxla bas cung nga soxla bas laa soxla ndax bas cung ak Sidi Diop ñoo war a jouer waaw léegi non loolu nag dëgg yàlla que le meilleur gagne saba yoon nekk man daal man sama équipe man loolu laa géré te incha allah Matar sama papa la waaye nag day xaar incha allah waaye nag dafa am jour bu mag bi nga xamante ni daa waroon football bokk ci dirigeant Subatel yi muy DJ Yves moom it ñëwul te loolu du yoon waaw indiwu la fi football la fi indi dama nga dugg. ayca Ousmane. père initiative bu rafet bi. tey dafay war a ne tey artistes yëpp benn lañu. surtout yéen Subatel ni ngeen di liggéeyee. tey est-ce que yeneen artistes yi nga xamante ne si ñu ngi leen di seetaan. laaj aussi ngeen def ak ñoom beneen match boo xamante ne tey gën a war a ne Sénégal yëpp benn. waaw loolu nag père initiative bu rafet la dëgg fa yàlla waaye man moom yaakaar naa ne Subatel maa ci gën a doon xale. waaw damay bàyyi rek sama mag yi nga xamante ne ñoom laa fekk ci biir label bi ma topp seen ginnaaw lu ñu décidé rek ma ànd ci ñoom waaye nag lii moom wan na ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay ndax lii waru yam Subatel musique kase mais pourquoi pas équipe Subatel artistes yi ñu dagaloo def sélection ak yeneen label yi nga xamante ne ñu ngi fi wala yeneen artistes yi nga xamante ne ñu ngi fi mais àdduna amul solo 1 mois la te koor gi wane na ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay ndax fii dëgg la suñu mission rek moo ñu fi indi mais suñu borom daf ñu fa wàcce ngeen di jaamu ko si li ngay liggéey si nga mën a jaamoo yàlla waaw initiative bu nice la wax dëgg fa yàlla initiative bu ngeen ko jëlee gis nañu aussi ñi nga xamante ne moo di artiste fi daje yëpp li ñuy woote rek moom mooy jàmm te Sénégal xam nañu actuellement dafa xaw a yëngu tey en tant que leader d'opinion porteur de voix lan ngay wax ci réew mi fu mu toll waaw réew mi nag moom leen rek laa ci wax ndax li fi mujjee xew dans la semaine neexul kenn parce que tamit dëgg la Macky Sall mooy suñu jiit suñu borom moo ko fi teg amaana mandaam bu jeexee keneen dina ñëw ndax fii ku si nekk sa bis bu jotee rek voilà force da ngay toog leen daal laa ci lancé en tant que porte de voix man Ousmane Bongo muy Macky Sall muy Ousmane Sonko muy yeneen parti politique yëpp ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay ñun ñëpp nañu sauver suñu yaay sauver suñuy papa yi sauver suñu rax yi nga xamante ne ñooy nekk ci école yi di jàng sauver suñu yaay yi nga xamante ne ñooy xëy di dem ci marché tey ji crise bu amee xeex am ay taal lacrymogène am na ñoo xamante ne ñoom yëguñu ko ñu seen kër yi ñoom seen lépp ngi baax am na ñoo xamante bu ñu xëyul fajar dem liggéenti duñu lekk duñu naan loolu il faut ñu ci bàyyi xel may sensibiliser nag ñëpp na man de man Ousmane Bongo ak sama famille ak keneen ak keneen digul ma kenn ngir xeex ngir kenn nag ku am sa kër nga jëm Macky Sall moo fi nekk nañ topp ci ginnaaw xam ni moo fi nekk bu mandaam jeexee après ñu dem Ousmane Sonko ku baax la ñeneen gars yi yëpp ñu ku baax lañ mais nan naes quoi ñu focus si nga xamante ne ñun moom lañ nekk ndax Sénégal dafa am li nga xamante ne dafa rëy dafa am Serigne Touba am Limamou Laye am Sëñ Babacar Sy am ay tarix yu bëree bëri kon lépp waroon na xewee feneen fedul fii muy ay talpuna dugg si ay di cambriolé ay boutique di si profité di sàcc loolu baaxul nañ man koo bokk ndey ak bàyyi ci weeru koor bi loolu laa ci am lu ma si sànni moom dëgg fa yàlla waaw tey showbiz weeru koor naka nga koy dundee en tant que artiste parce que boobu ngay da nga koy weer sabay waaw waaye tamit boo amee ku mel ni Marème Faye Sall yoo xam nga ne sama diggante amaan ak moom wax dëgg fa yàlla bokk ci fondation bi nga xamante ni chaque 20 jours damay xool sama wéer mu nekk xaalis bu bari pour ki dem moo njaay rek la ma ne Ousmane kaama changé la oto jox ma beneen 4x4 bu mag a mag kon kooku dama koy sant bu baax a baax du nuyu tamit jëkkëram. sa relation ak première dame lan la. waaw sama relation ak première dame muy entre yaay ak doom la rek. waaw yaay ak doom la ndax Marème lu ñu xamante sax ci lu ndaw na muy lii yéen ñu boole lii barki Cheikh Khadim. nan la leen rasta boole. moom dafa bëgg moom daa def ay rasta mais lu muy génn bariwul quoi un jour ma koy tëggal mu ne ma sa rasta dafa rafet ñu échanger ay contacts des fois ma koy jox ay produits yi comprendre nga des fois nag mu may woo mooy tëgg seen tour yi
di leen defal ay affaires yoo xamante ni tamit privé lay doon loolu daal moo boole ak moom dëgg fa yàlla exclusivité de Marème dafa rasta loolu ànd ak Deme non Dame daa rasta daa rafet nag moo ma dàqale sax waaw noonu la demee daal waaw di ko nuyu bu baax nag passage waaw jaajëf di kontaan tamit ci yéen macha allah yàlla seen jàmm yàgg ndax tamit yéen a suñu doole yéen a ñuy wane wallaay wax dëgg fa yàlla ndax tey jii yéen footballoo leen mais yéen a nga ñëw téye seen caméra téye seen affaire toog di poser question ay adressé ñu def ne di leen ñaanal jàmm ndegeen déwén jaraat yi gën a yokk ku si ñëw gaari sa kàrkat bu mag a mag a mag ak Cheikhul Khadim après koor gi lan lañ mën a xaar est-ce que doo leen xaar album laa ilaaha illa barki Cheikhul Khadim wallaahi kañ laa gëj a génne son Korité Korité bi moom 1 an ñaaxuma son ma génne ñaaxuma clip ma génne mais xaar leen album kon lii nii mën nañ ne yaa ngi studio ay pour l'instant barki yàlla xaar leen maa ngi studio loolu pare na xaar leen album te incha allah ci koor gi dina def lancement jërëjëf Ousmane ak suba teel nag xam nga ragal tamit tout est possible tout est possible xam nga li ma la wax jaajëf ndax coow bu si mën a am nag soo biir la kon coow mën naa am à tout moment day am Ousse nga ne wallaay nga ne ma ne ngeen xaar album coow bu mën a am nag xam ne soo biir la rek defuñu ko ngir dara ñoo def rek ngir mu neex tamit ku nekk see xel nga yor ak sa xalaat ak sa bic ak sa feuille lu mën a am bu mbett kenn coow bu amee soo biir non taasukat yan ñen ñoo fi ne xaa nga fi maa fi ne xala ñëw ko yow nekk sa ginnaaw am na ay taasukat fi ne am na ay Samba Diarra Mbaye am na ay Pagaay Mbaye xama école classe yi dañoo rawante quoi man bëgg naa sax booy wax dañoo xam ñi nga xamante ni ñoom maa raw classe am bongo yaa ko raw amaguñ examen yaaro am bongo ñëpp maa raw Babacar non ñooñu bokkutuma si catégorie boobu noonu ah dépassé nga ñoom Babacar waaw dëgg yàlla tey bokkuma fan nga nekk yow waaw tamit père yow xam ngeen fan la nekk tamit Mor Thiam bongo xanaa Mor Thiam dépassé kooku suñu papa la kooku référence la man maa ngi ci clip beeg si album ak ci son yi bu fekkee ci bongo yi ci xew yi garaawul quoi mais saa yi dama fukki sama ban bongo ma waaj a génne album musul am kenn moo ma def son ba def it ban bongo ban kenn la am bongo bi mu mujjee waaw ak kan ak Pagaay Mbaye bu mu génn dafa déedéet bongo nga wax ñoom pekaay ñooy samay mag léegi comprendre nga andu karal yow kan nga gis si playback gi tamit kan mooy dem si Qatar coupe du monde yeneen ak yeneen ñeneen ngi nañ rek laa la wax gars yi ngay waxal de Ousse ñu ngi lay gis de xam nga lu ma wax dama ne silence na ñëpp ni pat Ousmane Bongo fu mu nekk da nga ne miic baa moo ci silence na ñëpp ni pat mu ne pirip na ñëpp ni fër arbitre bi seex sifflé ku yëg fi lañ lay bàyyi maa mën maa ëpp doole xajul ma ci ñoom yërëm leen jéggal leen cuuj day xam lekk am waaye liggéey leen te xam ni album baa ngi ñëw ci kàttanu yàlla borom début père bu mu bett kenn xam nga deux bi laa dugal koor bu bees ay bii yu bees album bu bees clip yu bees kaay coow bu si mën a am nag soo biir la kon coow mën naa am à tout moment day am Ousse nga ne wallaay nga ne ma ne ngeen xaar album coow bu mën a am nag xam ne soo biir la rek defuñu ko ngir dara ñoo def rek ngir mu neex tamit ku nekk see xel nga yor ak sa xalaat ak sa bic ak sa feuille lu mën a am bu mbett kenn coow bu amee soo biir non taasukat yan ñen ñoo fi ne xaa nga fi maa fi ne xala ñëw ko yow nekk sa ginnaaw am na ay taasukat fi ne am na ay Samba Diarra Mbaye am na ay Pagaay Mbaye xama école classe yi dañoo rawante quoi man bëgg naa sax booy wax dañoo xam ñi nga xamante ni ñoom maa raw classe am bongo yaa ko raw amaguñ examen yaaro am bongo ñëpp maa raw Babacar non ñooñu bokkutuma si catégorie boobu noonu ah dépassé nga ñoom Babacar waaw dëgg yàlla tey bokkuma fan nga nekk yow waaw tamit père yow xam ngeen fan la nekk tamit Mor Thiam bongo xanaa Mor Thiam dépassé kooku suñu papa la kooku référence la man maa ngi ci clip beeg si album ak ci son yi bu fekkee ci bongo yi ci xew yi garaawul quoi mais saa yi dama fukki sama ban bongo ma waaj a génne album musul am kenn moo ma def son ba def it ban bongo ban kenn la am bongo bi mu mujjee waaw ak kan ak Pagaay Mbaye bu mu génn dafa déedéet bongo nga wax ñoom pekaay ñooy samay mag léegi comprendre nga andu karal yow kan nga gis si playback gi tamit kan mooy dem si Qatar coupe du monde yeneen ak yeneen ñeneen ngi nañ rek laa la wax gars yi ngay waxal de Ousse ñu ngi lay gis de xam nga lu ma wax dama ne silence na ñëpp ni pat Ousmane Bongo fu mu nekk da nga ne miic baa moo ci silence na ñëpp ni pat mu ne pirip na ñëpp ni fër arbitre bi seex sifflé ku yëg fi lañ lay bàyyi maa mën maa ëpp doole xajul ma ci ñoom yërëm leen jéggal leen cuuj day xam lekk am waaye liggéey leen te xam ni album baa ngi ñëw
ci kattanu yàlla. borom 2 bi père bu mu bett kenn xam nga 2 bi laa dugal. koor bu bees ay bii yu bees album bu bees clip yu bees. kaay 5-4-3 ayca. ok asalaamaaleykum Bass. maaleykum salaam maa ngi lay siyaar. tey ñu fekk la fii ci terrain bi ngeen def benn tournoi boo xam ni yow ak waa Subatel la maanaam njëkk bi ci nan la demee ba tax ngeen am initiative parce que lii c'est très beau. waaw mais lu nice la xam nga gars yi ko organisé parce que ñu ngi ci weeru koor aussi xam nga nekk na weer boo xamante ni ñun ñëpp aussi nekk tamit di nga profité di def lu baax xam nga tamit football tamit luy boole la parce que doo am temps boo koy defee lu bëri xam nga waa léegi nag ñu ciy profité def ko xam nga rek entre frère quoi mu nice te dama koy rafetlu franchement nekk na idée bu nice parce que tamit mooy li ma wax rek football moom day boole. mais idée bi ci kan la njëkk a bàyyeekoo. waaw idée bi ci gars yi la jógee rek waaw ci gars yi la jógee rek te ñu woo rek ñu tournoi bi dañuy def tournoi journée nii jour bi la ñuy di football jour bi la ñuy di football def tirage noonu la demee ñu ñëw rek war a appliquer incha allah war a gagner incha allah. xam nga gën a appliquer moo tax tey jii ngeen di taxawal li nga xam ne moo di match bi mais est-ce que dëkk boobu yéen a ngi ci gis seen bopp baax que ni mi nga taxal diggante parce que Youssou Ndour def ni sport day boole. waaw football moom mooy li ma la wax rek balaa nga koy wax naa football moom day boole te bu football boolewul tamit aar ku si ne sa wërsëg rek nga mën a jël ku si ne tamit sa wërsëg rek ngay lekk fii ku nekk ak ki la bëgg ku nekk ak ki la saf ku nekk am nga koo xamante ni yow rek la bëgg kon maanaam ku si nekk boo amee benn mu la bëgg sax xool ci kooku di def tey jii lépp loo xamante ni lu naay sa wala lu neex la pour kooku kase quoi parce que nee nañ kenn ku la bëgg jar na wala ba dee àdduna tamit mooy li wax rek ku si nekk li nga war a lekk moom kenn moo la ko teree lekk waaw esprit yooyu moom deuxième quoi. mais dañuy faral nit yi problème yi du nekk ci yéen entre vous mais plutôt ci ñi nga xam ne ñooy fans yi parce que bu ñu xoolee lii yéen initiative bu rafet ngeen def. ah mais àdduna moom ku si nekk moom jàppal sa bopp xam ku si nekk daal nit ki ne jàppee ko sa bopp comprendre nga ku si ne aussi ni nga ne bëgg naa diw jàppal ni diw boobu ak diw ñoo sekk jàmm kon boo bëggee diw sa war na bëgg kee parce que lépp lu ñuy def ñun tey jii lépp benn la quoi muy musique amul lu ko utalee lépp benn la mais nag lu ñu war a def mooy maanaam di xeex ñun suñu musique xool nu mu génnee mais pas ñu koy xeex ñun suñu biir waaw loolu deuxième la quoi man style boobu laa am waaw moo tax man am na yoo xamante ni man róomu voilà noonu la demee waaw de rien di déwénati ñëpp waaw kooru jàmm incha allah dégg naa leen nooy dundee koor gi déjà. waaw artiste day jël pause. war a nekk ci sa jaamu yàlla noo koy dundee. waaw ni ma koy dundee mooy teg ko ci yoon rek lépp lu ci war ak lépp lu mu laaj ñu def ko ba mu mat sëkk te xam ni benn yoon lay am ci at bi te benn weer la yàggul kon nag ku ci nekk lépp lu ci war war nga ko mën a jox ba mu jeex nit lañ ñun ñëpp nit nag matul kenn mënul matal lépp amaana mun nga def lépp foog ne mat na fekk sax am na lu des waaye nag dañuy sabablu lépp lu suñu borom tey ji wax si loolu ñu jëm ko ba def loo xamante ni jàpp nañu ñu baax na waaw loolu la rek. après koor gi waaw mais après koor gi yëngal bu mu yëngu mais day yëngu loolu force la incha allah ndax instant yi studio yëngu non après moom day yëngu de waaw man moom naa la man damay ambiance waaw incha allah. mais yaa ngi suivre actualité politique bi. tey en tant que leader d'opinion. lan ngay wax askan bi nga xamante ne déjà ñu ngi yaakaar ne ay xeex dana amoon na fi lan nga leen di wax askan bi. yàlla na réew mi am jàmm yàlla na ñëpp am jàmm ku si nekk saa yoo xëyee lépp lu nekk sa xol ak li nga soxla ak li nga bëgg sa biir xol yàlla na ko suñu borom defal loolu laa wax yàlla na daal ñëpp am jàmm yàlla na réew mi am jàmm waaw man daal am na yoo xamante ni moom jàmm rek laay ñaan daal jàmm la ñu ñaan ñun ñëpp te yàlla na yàlla defal jàmm ñun ñëpp waaw noonu la demee daal loolu daal laa ci mën a wax yàlla na yàlla defal jàmm ñëpp waaw dëgg du neex